mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bés bi dañu koy dooree ak bataaxal bi nga xamante ni Sénat génne na ko démb xam ne ni kat kii Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu bokk ci liste électorale yi waaye itam nag loolee la ñu xamle ca booba jamono nag ñeneen ña ca opposé wu moo di waa DG ñoom nag li ñu xamle moo di mbir mi mënagul nekk ndax Ousmane Sonko jamono bii nii ba nga xamante ni juge bi joxe na dogal ba procureur dafa daal di benn recours mu nekk nag ñaari mbir yoo xamante ni mënta ànd tax mbir moomee faaw ñu yóbbu ko ci cour suprême mu nekk nag ñaari mbir yoo xamante ni daal jamono bi mu ngi daal di fës ci réewum Sénégal waaye tam nag bu ñu sukkandikoo ci waa DG mbir mi nag mënuñu koo jékki-jékki rek daal di koy dogal ndax nag dafa nekk ci ay loxo yoon. keneen ku nekkoon ci loxo yoon te daal di koy bàyyi moo di Amadou Ba nekkoon ci parti bi di ex-Pastef moom nag gannaaw émission bi mu doon def ci ab télévision bi mu génnee lañ ko daal teg loxo moom nag li ñu ko doon toppee moo di la mu daal di fësal dossier médical bu Ousmane Sonko loolu nag war loolu ñu jàpp ko waaye jamono bii mu ngi ci contrôle judiciaire bu ñu sukkandikoo ci suñu ay naataango moom Amadou Ba jamono bii nag amul sañ-sañ daal di wax ca la nga xamante ni moom lañ ko téye woon moom nag daal dinañ koy bàyyi démb. diwaanu Kaolack nag rawatina ca Léona jamono bi askan wa fa nekk tiit la ñu def ak tekkaaral gannaaw ña nga xamante ni tàmmal nañu leen di jàpp ci coowal kookee ñuy wax góor jigéen te ñu daal di woon ku sulli ci ay armée daal di koy taal mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi tiital na ju bëree bëri gannaaw nemmeeku ba nga xamante ni nemmeeku nañ ko ñoo ngi jàpp ay ndaw foofee ci dëkk ba moo waral du kenn koo xamante ni sañ nga àddu ci boobee dossier ci boobee jamono nag dëkk ba nag ñu ngi law di waxtaan di xool ana yenn matukaay yi nga war a jël waaye itam saafara jafe-jafe yi nii am fan yi man loolu wax dëgg yàlla mënu ma si am awa daal lu ma si wax. boo dem bëccëg. wala nañ see bëgg a wax. waaw la nit ñi xaw a ragal xam nga di wax ak yooyu noonu quoi. ci boobu. waaw chaque jour si projet dañuy nekk par guddi. boobu ba léegi nit ñi ñu ngi dox seen soxla yi di génn di def lépp waaw vraiment amul benn problème. non doy na waar de vraiment. xam nga sama gis-gis daal xaw ma kaa rafetlu ko waaw mën nañ ko jàpp ñu ko suul sax àll bi ñu suul ko wala ñu xool ni ñu ko def mais pas taal. ca forêt classée bu Mbourkat nag foofee jamono bii nii ay sàmmkat ak ay baykat numéro bu fut lañ def yoo nga xamante ni ñu ngi dëkk ca diwaanu Kër Moussa ak Pout ñoom nag li ñu bëgg daal moo di ñu jox leen seen gëdd ndax foofee daan nañ fa defal ay activité bay ak sàmm waaye jamono bii nii depuis bi nga xamante ni daal jël nañ dogal déclassé mbir mi ñoom kenn bàyyi leen ci xel li ñu bëgg nag moo di yoon dellu ci ginnaaw waaye itam bàyyi xel bu baax a baax ñoom la nga xamante ni loolu lañ fa daan def lu ko woy nag dinañ ñàkk seen activité ñu déglu ñenn ci ñoom. am nañuy jafe-jafe forêt classée bi la ñu amoon di fa sàmm forêt classée bi joxe nañ ko amul benn mètre carré boo xam ne bii ñun gis nañu ne pour éleveurs yi su fekkee bokkuñ ci réew mi nga xam ne ñun bokkuñ ci réew mais ñun dañoo jàppoon ne ci réew mi lañ bokk kon fi ñu joxe agroforestier benn nit ñu jox ko 331 hectares xanaa ñun yeeyoon nañ fa ñun itam xanaa 300 hectares wala 500 hectares looloo waral woote bi tey jur gi amul fu mu jaar déeg ba nga xam ne dañ ko doon naane sax jël nañ ko nouvelle ville bi rey nañu agroforestier bi rey nañu te ñun kenn boolewuñ ci nee nañu càmm bi dañ koy moderniser nañu jox fuñ ko moderniser ñun ba tey bañu ñu place bu ñu mën a def suñu jur yi fu dul foofu noonu ñu joxe muy forêt classée fekk nañu fa fital ñu menacé nu di ñu jaay doole ci biir àll bi ba génn ñu dugalaat ñu ci dëkk bi muy forêt bii nii kenn duñ ci génne amuñu fu ñu jëm bu ñu parewul pour waxtaan ak ñu ñun bañuñu ci dara bu ci état nangoo xeex ak ñun ci loolu nañu rey foofu lu mel noonu itam la ñu nemmeeku foofee ci diwaanu Dagana foofu itam baykat yi ak sàmmkat yi xaw a am ay jafe-jafe ngir am bërëb yu ñuy wëggee seeni ay jur tax nag ñoom itam ñu yëglu waaye ca boobu jamono nag ka nga xamante ni moom moo jiite ASET daal dinay àddu waxkat ñoom jamono bi aneen matukaay lañ war jël rek ngir saafara jafe-jafe yooyu am ci gox ba. am nañ lu bari lu muy def aussi ci mbirum élevage su ma xoolee par exemple commune yi defal nañ leen plan d'occupation et d'affectation des sols te plan d'occupation et d'affectation bi ñu koy def mbirum suuf si la woon mais surtout aussi pour nan la ñuy xoolee nan la ñuy organiser liggéey ñi ciy liggéey yëpp activités yi amee muy pêche muy élevage muy agriculture nañ leen di organiser ci biir espace boobu ce qui fait que mu am ci ay zones yi nga xamee ne fii baykat yi ñoom rek ñoo ko yelloon fii sàmmkat yi ñoo ko yelloon fii nappkat yi ñoom ñoo ko yelloon am ay couloir de passage yi nga xamee ne dañuy veiller pour ñu def ko pour nga xamee ne nag bi wala xar bi bu bëggee dem naani donc mun donc jaar foofu dem boobu ba àgg ci source en eau bi donc mën naan yooyu def nañ ko bu dul loolu aussi am na ci ay suñu programme yi nga xam ne dañuy jàppale aussi éleveurs yi defar ay parcs à vaccination defar leen ay magasins yi nga xam ne dañ fay jaayee ay aliments de bétail defar ay forages yi nga xamee ne sax des forages pastoraux yi nga xamee ne pour jur gi donc mën naan la donc affaire yu mel noonu ñu ngi koy liggéey donc ci kii même bu nekkee loolu du suñu cœur de métier waaye quand même dañ ciy ànd ak baykat dañ ciy ànd ak aussi ak nappkat yi ànd ci ak éleveurs yi parce que ñoom ñuy bari ci ñoom aussi ay baykat lañ. liggéeykatu chemin de fer bi nag rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci GTS muy Grand Train du Sénégal
ñoom nag li ñu bëgg ren moo di ñu tàmbaliwaat seen activité gannaaw nag ba nga xamante ni train yi gis nañ ni kat mën na daw diggante Thiès Tivaouane ak waaye Thiès Touba ñoom nag bu ñu sañoon nag jamono bii ñu wutal leen directeur gannaaw dàq ba nga xamante ni dàqoon nañ seen directeur bi fi nekkoon li ko mën rek ñoom seen yu bëri mën na yàqu ndax ay ndaw rek ñoom ñoo nekk ci boobee secteur li ñuy ñaax nguur gi rek moo di ñu dimbali leen ba seen liggéey gën a tàmbaliwaat. waaye ñun lu ñu seetlu en tant que représentant du personnel dafa mel ni dañoo bëgg a gaarewaat te loolu ñun duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax it saar yaa ngi fi boole ci encore personnel baa ngi fi surtout na li gën a garaaw ci personnel bi tey bu nga ñëw GTS ay xale ñoo fi plus de 90% ce sont des jeunes ñooñu tey ji fii lañu yaakaar am nañu droit à un emploi kon état bi ñoo jàpp kon loolu bokk na sax li gën a tax ñu woote pour alerter opinion bi xam ne ñu ngi ñuy bëgg a gaarewaat waaye xam leen bi pas dina wuteeg bu njëkk bi pas lu mu leen jaral ñun dinañu ko jaral pour que train yi mën a daw ndax il va de notre ci kaw loolu ñun ciblé nañu zone yi nga xam ne tey sont praticables ndax gis ngeen ne Thiès Touba defar nañ ko Thiès Tivaouane train yaa ngi fay daw rien ne s'oppose à ce que ces trains circulent là-bas moo tax ñu interpellé le ministre Mansour Faye ak le ministre Pape Amadou Dia bi ñu nommé tout récemment ñoom ñaar ñu ñëw fexe rencontrer les travailleurs de GTS bu leen rencontré tey jii ñun ñu wax leen li nga xam bu ñu ko defee tey jii saxaar gi dootul taxaw ba mukk te incha allah rabbi dina am solution leneen nag aussi ñu ngi koy wax am na loo xam ñun daf ñoo bëgg a jaaxal ñun en tant que travailleur jàpp nañ ni état ci sàggante gi muy sàggante GTS à chaque fois da koo wane ci bu mu fi jëlee suñu DG bi fi nekkoon ndax gis nañ ñu bëri conseil bi relevé DG conseil boobu mooy nommé DG mais pourquoi nga nangu entreprise boo xam ne presque 1 mois mi ngi nii amul DG kooki tey gi lu mu fi nekk am na loo xam ne man gëm naa ne du ko mën a def it parce que yoon mooy tuko bu ñu sañoon la ñun indil koo xam ni moom góor la wala jigéen moom moo xam waaye da nekk koo xam ne maîtriser na chemin de fer waaye it mu xam GTS lu ko tax a jóg. ci diwaanu Mbour nag ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum ferraille ak aluminium jamono bii dañoo mere jëwriñ bii di Abdou Karim Fofana bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu nag ñoom li ñu bëgg moo di ñu fexe daal ba di leen jox di ñuy mën a importer aluminium bi ak fer bi waaye itam du yoon ñu jox benn nit rek muy doxal loolee nag naqar leen loolu bi nañ ba daaxal premier ministre bi. ministre bi changé avis jox bi mu jox benn usine pour mu bañ a chargé arrêté conteneur yi carrément ñun loolu moo ñu fi indi na bàyyi ku nekk ni ñu doon liggéeyee ñu liggéeyee noonu formalisation boobu baaxul ki mu ko jox mënul jënd déjà si ferraille bi ñu ngi am ay problème kon su bëggee indi aluminium day augmenter problème yi parce que kooku rek mënul jënd aluminium bi nekk Sénégal yi. ku doon jaayee 850 da lay wóor ne jëndee nga woon lu ëppee 500 francs man kaa gagné boobu sunu loos la wekkuwul ci loosu ministre bi nga xam ne moo jël décision boobu ñun nag li ñu jàpp mooy moom bu fekkee dafa bëgg a aar tissu industriel bi maanaam les industriels noonu la war a aaree fournisseurs yi aussi génnee en catimini décision boobu sans pour autant ñu. du dee ñoom dégluwuñu incha allah du jeudi am nañu benn mouvement boo xam ne dañ ko def incha allah tous les ferrailleurs yi nga xam ne ñu ngi Sénégal ñu tase Dalifort ñu def li ñuy def ndax gouvernement mu ñoo dégg keneen mën ñoo dégg. ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum panneau publicitaire yi ñoom nag jamono bii njàkkare la ñu am gannaaw Descos nga xamante ni saa yu ay élection jub see ci réew mi rek dañuy daal di dindi seen i tableau waaye itam mu nekk loo xam ne kat dafay yàq seen liggéey li ñu bëgg ren moo di ñu wax leen ana yan anam lañ mën a def ba seen liggéey bi gën a law sans autant ñu yàqal leen. maanaam élection suy ñëw rek wala suñu ne ay 2 mois d' élection ay 3 mois d' élection ñu naan ay Samba kii la àndal Pathé kii la àndal alors que nous sommes des prestataires de service dañuy ñëw yàqate suñuy yëf et pour man nit ki su fekkee ne dafa am loo xamante ne mi ngi sur la voie publique nekk ay sénégalais comme yow di contribuer normalement di fay ay taxam normalement di fay ay impôts normalement la logique voudrait que sooy def dara nga wax ko d' autant plus que ñoom dañoo yàgg waxtaan ak ñoom yàgg nañu waxtaan ak Descos yàgg nañu waxtaan ak Ageroute yàgg nañu waxtaan ak communes yi yàgg nañu waxtaan ak état pollution visuelle oui d'accord pollution visuelle c'est bien mais pollution visuelle rime avec aménagement visuel maanaam naka la ñuy def ba suñu ay artères am ay kiiw normal te loolu ñun fekk nañ leen si jox nañ leen si suñuy xalaat wax nañ leen bindal nañ leen xamaguma nag man fi mu ne ni lan la ñuy waxati xanaa di leen bàyyi ñuy yàq rek on va saisir kii le droit pour demander. lii ma ko doon fas tey ci xibaar yi di leen jox di daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf.